Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman salamun fatih wa shalatun fi tatib rabbi sinihin man rabbakal muhammad mun dama sali ala maitawa marama bi alihi wa sahbihi sidinihin man tafaddalan wa zayzahni rabbi sahbi sadri wa sili amri wa hlun huqudatan min lisani yafahu hawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbok jël yi mbok talbay mbok internet auditeur. Yene ni baye xel sa su nek ci chaîne bi di Frigen TV. Ñu ngi leen ñuat baax di leen ziar di ñaanal yalla jamm xiwal tawfiq su tra sax dak. Leen ko ñaanal sa su nek waatim sax ngeen ñu koy ñaanal. Ñewaat ak yeen ci seen ben émission tafsirul ahlam mbok mi neena da fay gënt dal nek ci walu autoroute difa daw daw yu metti nek ci bir ndamar nek ci autoroute di ca daw daw yu metti wa tabarakallah dila wax ni la deglu nan sa laaj mudi gent walu autoroute ci yan fan ci yan melokan waye tim ci yan anam lako aji gën di dunde wala lakoy jankonté mu nek gent gom ci tim limi ginju wala limi tektal aji genji ci walu ay mbiram walu ay bëgg bëgg walu ay projet mo xni lu yaatu la way ci teunk dal mo xni manam gent walu autoroute tim nga gent gis ko ci sa bir gent mo xni gën lu gam ci tim ngeenel la tawfiix la yiwu la yokote la dinay jinji tim ci walu projet wo aji genji mu wax ni mu bari wala mu neew dal mo xni insha allah rabbi ya nga cey am wala mo nga lay jural wala ay changement yu am solo wala yu am njariñ wala yuñ mëna japp ci sa walu dundu wala ci walu njabot gi wala ci walu fam bi wala ci walu dekkwa bi nek ci ñaara bi tombi tim comme li mbokk mi di laaj manam gint nga di ca daw wala nga nek ca di ca daw ci fann bobo tim ci sa bir gint nga yor ca ndamar manam di ca daw lu bëgg wax mo xni ci say bir gent mo xni dinay junju waye tim dinay tektale ci aji genji manam walu yokote wala evolution bam ci tim mo xni evolution bam ci tim mo xni man nay am ci walu dundam ci melakan bo xamanteni bu gën la ci fann yu yaatu wala ci matière yu yaatu fa tabarakallah ba tay mo xni dinay tektale tim manam walu yokote ci côté walu matériel watim ci côté walu spiritualité wu aji genjeti mo xni insha allah rabbi tawfiix dina ci am ak ay mbir yu am ci tim dal yu yaato la ci ñette bi tombi tim mo xni amana yeksi ci bërepp bi am ci tim nak fofu la ni fayé wala ci gisé bi wala ci bërepp bi ñu ko balé ci dig borob bëpp buñ ko baré ci digg yoon bi ci sa bir gënt ci fann bobo tim nak mu wax ni dinay jinj wala dinay tektal wala dinay firi ci aji gënji manam mom ci walu bopam mu gëna dëgeul waati mu gëna jamarlo ci gëna affronter li am ci tim dal manam modi walu ay xat xat yu taxaw ci côté walu yoonam wala walu ay obstacle yu am ci tim dal yu andak ay ngañ ngañ la ci fan bam ci tim wax ni neexula yek wala neexula jeggi wala yombul ngir nga jankonté ak mom wax ni ci fan bobo tim wax ni lolou man na dila galankor ci sa walu dundu rawatina tim ci ay bis yu yag wala ay bis yu sax ci juromel bi tombu
gentuwal autoroutim ci fann bam sitim batay da nga cay daw ci fann bam sitim xamo lu tax wala manam amul cieslay wala amul ndegra wala amul njexetal ci walu bëgg bëgg aji genji wala xamo lu ko waral wala amo ci ben objectif wala ben pastef bam sitim nek na ci yaw ci fann bobo tim nak mo wax ni dinay tektale tim walu ay échec ci sa walu ay mbébet ci sa walu ay procès waye tim ci sa walu ay entreprise yow aji genji am sitim ya ci nek nga diko doxal wala nga diko lijeenti ba tay mo wax ni gent walu autorité tim ci fann bam sitim da nga cey daw mo wax ni ci fann bobo tim nak dinay tektale ci aji genji rawati nga cey daw xelu yaatu wala xelu reuy mo wax ni dinay tektale tim manam mom ci walu bopam walu ay ambition mo wax ni insha Allah rabbi des nako ca ñukkal wala des nako ca delo ñukkal wala den ko ca neexal ci fann bu am ci tim manam mom aji genji degluna wala bayina xel nit ko am ci tim manam mo ng koy digal wala mo ng koy conseil ci ñam ci mo ng koy baxé wala mo ng koy conseil ci mi lu bax ci kaw manam mu diglu ay conseil yo xam ci tim dal mu ne bayiko ci nit ku bax ba tay mu wax ni gënt la go am ci tim limi junju fa tabarakallah lu yaato yaatu la waye lepp dal da fay jeexitalo rek ci yan fann ci yan melokan waye tim ci yan anam la ko aji gënji di dundé wala la koy jankontel ci bir gëntam amana gënt di tukki ci walu autorité ci fann bam ci tim bu and ak ciona la wala bu and ak jafé jafé lol la wala ay khat khat yu takanaasé ci sa walu yoon ci fann bobo tim nak mo xni man lay junju walu ay khat khat wala walu ay difficulté wala walu ay difficulté yu ndaw yu am ci tim aji genji mën diko dund wala mën diko am ci côté walu dundam waye ba tay mo wax ni gënt walu autorité tim fa tabarakallah gën la gom ci tim limi junju wala limi tektal aji genji manam ay ngeenel la wala ay yiw la rawati nay tim ci fann bam ci tim bu leer la wala bu gën la wala bu tawfiix la ci walu dunduk aji genji ci ay mbiram ci tim mo ngi junju ci walu dundam ci walu dundugu jatt yo am ci tim wax ni ci katnu yalla mbaxam ci la amul ben sekki saka mo wax ni ñal nako kon bokk momu dal lo lan koy teunkal ci walu lajam bu am solo bobu nonu di wax ni won ngeen weuy di no awaye walu seen walu lacc ci walu commentaire yi wala ba tay tim ngeen jël seen nim seen telephone ngeen degante ak walu service bi lepp lu ci man don rek seen walu yene seen walu gent wala ci seen walu ay bëgg bëgg amana deena bëgg ñu defal leen walu set wala walu li xaar lepp lu am ci tim rek manam mbir la mom ci tim mbirum baati la mu lalu ci mbirum doomu adama wala walu ay ñaan yalla lepp lu ci don dal ci carte nu yalla mbaxam bis buñ ci dégganté rek insha Allah rabbi yes nañ ci taxaw sen kemtalay katan kon mbokk momu dal ñong koy jaajeufal bu baaxa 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 baax ci walu lajam bu am solo bobu nonu di wax lepp lu ci jib rek yalla la lu ci dëng tim suñu gatt Allah wala ak suñu ñaka fasa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fatte clique ci abonné ak ci proche mo ndaw bi pour vidéo wuñ mu ci doon nga mën ko ci kanam